mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi làmboo bis bu rëy bi bis bi nga xam ni mooy bis bi Mawlana Cheikhul Khadim tànn mu nekk bisub sant boroomam bu mu santaane ñu jàppale ko ci ndemoom naka jekk daf daan dund di sant boroomam fi kulli lahza ak di tudd boroomam fi kulli lahza min lahzatil xayaa waaye bii nag dafa sàkku ci mboolem jullit yi ala wajhil xusuus al aam wa bil xusuus al muridiya ñu ànd ñoom ñépp santle ko boroomam ci lim ko may ci ay xiiwal te maye ko ci bis booba te bis boobu am ci weer wii ñu baaxoo nag jamono yi saa bu weer wu teroo jullit yi yépp yëg ni weer wi teru na ci xeeti yëg-yëg bu ñu mën a am ci jàng alquran tudd borom bi tabaraka wa taala berndeel ñiy def loolu di leen bégal wone it mbég ci seen kanam yi wone ko ci seen jëmm yi wone ko ci lépp ngir won sëriñ bi ni ko bég nañu ci sa mbég budul kon ak loolu day doon bis boo xam ni dañu koy naqarlu di jaar ci mbedd yi di wone sunu naqar ci li ci xewoon ndax li ci xewoon nun niti saayir yi naqar rek lañ ko mën a jàppee ndax bis bu ñu nu génneele jëmm ju toll ni seexal xadiim ci suufam ci réewam ci ay taalibeem ci ay bokkam yóbbu ko ci àll boo xam ni ñooñu nu lim doonu ca lenn ci ñoom du suufam du ñuy mbokkam du ñuy taalibeem ngir ñu tumuraankel ko loolu nag kon lu metti la waaye moom li muy metti metti daf koo def mu di ak cant ngir xamal borom bi tabaraka wa taala ni ko man gërëm naa sa mbooleem atte yeeg sa dogal yi gërëm naa mbooleem say atte ak say dogal bu nu mu mën a demee ak nu mu mën a ñëwee dama ci sant ak a gërëm ya rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata fardan wa shabru nu mu mën a demee Sëriñ Tuubaa nee na da ciy sant borom bi tabaraka wa taala lu tax muy sant yàlla ci bis bu tiis bu metti boobu mooy xam gu mu xam ni bis bi ci la ko yàlla won ni ko bokk nga ci ñi nga xam ne nii tànn na leen ngir liggéeyloo leen ndax yàlla wax ci alquran ni wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wassabirin yàlla nee na yéen jaam yi danaa leen teg ay yëf yu metti ngir mu jàqee xàmmee ñi nga xam ne nii ay jihaadkat lañu ay muñkat lañu nattu bii rekk a leen di feeñal bu nattu bi ñëwee ñu muñ yàlla ni jàmbaarangoog téye bu nattu bi ñëwee ñu jooy yàlla xam ni kooku mënta dem ca géew ba teg ko ne sëriñ bi nag bi mu yëgee loolu moo tax biñ ko tegee mu xam ni yàlla nee na ko bokk nga ci mbër yi ma soxla mu ni kon bis bi mu ko xamalee loolu mooy bis yi nga xam ne moo dàq ci ay bisam bis yi nga xam ne moo gën a rafet yi bisam ba bis boobu jar na sant kon nag nañ ci sant ci mboolem xeetu lu doomu aadama yi wonee ni sant na doomu aadama bu santee léeg-léeg dana doon ay kàddu yum lay wax dana bu santee léeg-léeg dana doon jokkalante bu mu lay defal bu santee léeg-léeg dana doon ay bernde bu santee léeg-léeg dana doon sax ay yére yum lay summil yooyu yépp nag sëriñ bi ni kon wone ni yàlla sant naa la tax na lépp ay am ci bis bi mu def ci li mu am lépp gis nga sëriñ Mbay Ngiraan yal na ko yàlla sàmm nettali na léegi sabab bi liñ ci jëkk a def ci bernde
te Cheikh Moulay Bousso nettali ko ni moom moo nekkoon ndaw la keroog sëñ Modou Boussa magam moo jëndoon moo man gàtt ba yónnee ko addiye Serigne Touba jaarale ko ci loxoom Serigne bi dénk ko ci lam ko ciy dénk ba mu delloosi ko mu ni ko defar ko ba bis ba ñëwee wax na ci sëñ Mbaye Ngiraan dafa wax ni sëñ Moulay ko wax muy dégg wax na dëgg may wax na ko may dégg waaye jàng naa ko it ci mbindam ndax moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ni lu ñu teewe ci sëriñ bi du ñuy bu dee guddi la bët du sette binduñu ko bu dee bëccëg la jant du sotte binduñu ko ngir xam gu ñu xam ni mbind mooy sax waaye leneen day dem loolu moo taxan mu liggéey bu rafet boobule bi loolu amee sëñ mu laay ngay wax ca mbind ma ni bi ma defaree gàtt bi daf ma ni ñetti xaaj nga koy def bii nga jox ko sa bàjjen diw nee na baatu bàjjen la jëfandikoo nga gis ci ni sëriñ bi dafa bëggoon ak mbokk ba baatu mbokk yi noonu ko mbolof di waxee noonu la ko daan waxee ci kum mën a doon boo dee bàjjen la boo dee ndijaay nga gis nga sax bu daan wax turu sëñ Mbàkke bu so def ko naan yam na amati waxaali mooy lan yaway sama doomu bàjjen yaway sama doomu ndijaay kon baat yooyu du woon yu mu ginnaawal yu mu bëggoon la ba feeñ na ci mbind moomu moo tax kooku it bi muy bind mu cité ni baat boobu la ma jëfandikoo ci soxna yi mu yabal ngir ma yët leen loolee mu nekk bernde yoo xam ne moo ci jiitu ci bernde yi mu wax leen ni bis bii lii la saa bu dikkatee na feeñ ci seen jëmm na feeñ ci seeni kanam na feeñ ci seeni dëkkuwaay tey nag ñëw na ba gaa yi màggal nañ koo màggal ba romb bis bi ba ci weer wi yëpp lay feeñ weer wi lépp lay feeñ ñi ko man ñëpp ñu ngi koy def di ko ci sotti xiiwal gi xam ngeen ni fan yi yëpp waa Ndakaaru ak waa réew mi yëf yi xaw naa bari na lool sama classe gi mel ni man nga xam léeg-léeg ab añ di leen jafe booba ba tey rek ñu ngi añ ak reer yal na loolu rek di màgg rek ba ca bis ba nag xam naa bu bis ba dikkee moom ku dend ak borom barke mu yeew ay nag te yeewoo nag dana daanu yeewi nag wa di ki yeew ko sa kër yaakaar naa ne loolu moom dana bari lool ren ndax yaakaaruma mukk ni nag yu bari yii dee Ndakaaru dees na romb kër gu rëy ci Touba terendiwul loolu moom jom du ko fekke yaakaar naa ni gaa yi daañu def loolu ndaxte foofa la yëf ya nag foofa la yëf ya ndaxte foofaay barab ba mooy dëkk bi ko gënal ci dëkk yi nit ñi ko gënal ci nit ñi di fa liggéey bi ko gënal ci liggéey bi mooy jàng alquran suba ak ngoon keroog ba Serigne Touba wootee yoonam wi ak bisub tey bii amul benn bis bu ñu julliwul julli yu juróom déedéet amul genn julli goo xam ne nii àndut ak kaamil kon moom mbooleem julli yi nga xam ne moom la ñu julli ci diggante Touba ak Njaaréem ak yu mel ni ñoom julli gu dem ci yàlla yóbbaale nga kaamil bu ñu la jàngaaleel kon day mel ni yooyu safoon na ko looloo ko neexoon la yonentu royuwaayam ba waxoon ni ju'ilat qurratu ayni fi salaa sama seddu xol dëgg mooy julli balaa sama xol bee sedd rek ma ni allahu akbar moo tax bu masaa am tiis wala mu am njàqare wala mu sonn dafay woo sayiduna Bilal ni ko arihna ya Bilal mooy azzin alayna salaa saa bu demee ba wax ji bari wala mu dem ba sonn danaan Bilal kaay noppal nu mooy lan noddal boo noddee wax julli rek di nga gis na gaa yëpp dañ naan tekk mooy noppalu nañu ku ma sa miin jitaayub Cheikh Saliou Mbacke loolu da la may fàttali hadis boobu saa bu ma toogee sëñ Saliou ñuy nodd dafa ma koy fàttali ndax lu wax ji bari lu nuyoo yi bari bu waaje ne allahu akbar ca jàkka ja Cheikh Saliou dootul yëngutu waxuma laa nag di wax dootul yëngutu ku fa nekki dootoo ko ñime ndaxte nitu yàlla jëmmam day yare même bu la waarul jëmm ji képp da lay waar jëmm ji dafay ragal yàlla ba boo jàkkaarloo moom dootoo ñimee def lu bon dootoo ñimee wax lu bon nga xam ni seen jëmm ñoo daan waare mu ëpp doole fuuf waaraate woo xam ne ni nit a nga koy wax mu yem ci aw làmmañam kooku du ñu weesoo ak moom lu dul fetasu ko rek waaye kenn ak moom bu la xoolee nga ragal yàlla bu la xoolee nga daw lu bon bu jógee nga tiit dama ko daan joxe misaal jamono bu nekk bi nuy nekk ci daara ji ma ni xool leen nit ku ragal yàlla sëriñ Abibu Mbàkke sunu sëriñ bu nu masaa toog di garam place ci buntu kër sëriñ Soaybu ba seen ko mu génn ca këram di julli si ci jàkka ji
lu mbooloo ma bari bari du fa fekk nit dana fekk ñëpp daw ñëppay dem kenn du fa des waaw lu ko waral ndax bu dikkee da leen di dóor wala ndax da leen di yedd yàlla xam na ni bu fa jaaree du weesoo ñoom ba boot loxoom ya ni leen asalaamu aleykum waaye ñimewuñu ragal yàlla gi bëx-bëxi ci biir dënnam bi moo bëmax gaa yi ba nga xam ne ñimewuñoo jàkkaarloo moom di def lu yàlla diglewul loolu moo di taqwa foofu la gaa yi nekkoon démb loolu la sëriñ bi doon fàggul taalibe yi ba bis bu dikkee bis bii ñëpp yëg loolu ñëpp yëg loolu ci seeni jëmm ñëpp yëg loolu ci seen ragal yàlla te ku ne xam na ni ragal yàlla képp moo doon liggéey bi sëriñ bi doon liggéey di tàggat jaam yi ngir li yàlla digle ñu nekk ca li yàlla tere ñu bàyyi ko tey fàttaliku borom bi tabaraka wa taala di sant borom bi fu ñu toll Cheikh Saliou noonu nanu ashikrullahi tudd yàlla ak fàttaliku ko waru garu julit la te wallahi bu nit ñàkkee jom ba bañ koo fàttaliku moom yàlla nee na bisa ngi ñëw mu boole laag lu ndaw lu tuuti loo xam ne keroog di nga fàttaliku yàlla te dootoo ko fàtte yaakaar naa ni loolu bis bu ne ngeen jàkkaarloog moom ñaata yoon ngay dem hôpital ku ne nay dem hôpital di seeti nit ñi nanuy dem ci prison yi di seeti gaa yi foofu la nit di fàttalikoo yàlla da ngay gis waa ju bari jëfër-jëfër yi waa ju bari yëngutu waa ju mel ni day naaw ci jaww ji nga fekk ko ci lalu hôpital muy wonk sëñ bi na nga def mun yàlla rek a ci des allahu akbar wallahi yàlla mësu cee ñàkk a des da ngaa beewoon rek wér gi jàpp la da ngaa beewoon rek koom mi jàpp la da ngaa beewoon rek mbooloo mi jàpp la waaye tey nag nee nga yàllaa fi sës wax nga dëgg moo tax lee nga jóge fi bu ci yàlla sësee rek incha allahu taala lee nga bàyyi ko fi nitu yàlla ki nag jitaay boobu moom lay dund bi muy ànd ak wéram moom lay dund bi muy ànd ak koomam moom lay bind bi muy ànd ak mbooloo mi noonu lay mel jamono bu nekk day fàttaliku yàlla gi nga tukki bii nuy fàttaliku Cheikh Amadou Bamba daf cee nettali sëriñ Basiiru lu yéeme sëñ Basiiru nee na sëñ Touba da leen di nettali julli ga mu julli woon ca jamono jooja nee na julli goo xam ne korite la ba mu jullee geesu na ndijooram ak càmmoñam bi mu sëlmalee amul ku ko naan rabbana wala kal hamdu muurum koor it yilifu ci lu mu mën a joxee muurum koor te xoolal muurum koor ni mu ndawee nee na amul alal jum ko joxee waaye mu laaj boppam ni man bu ma ko amoon itam ku ma koy jox ndax julit lañ koy jox te julit amu fi sëñ Basiiru en tant que boroom xam-xam daf ko caa daal di borxal benn laaj ni ko naka laaj sa julli gi nga mujjën a julli fii ci njaareem te mag ñiy reyante ci sa der bi kenn ku nekk bëgg a xus der bi kenn ku nekk bëgg a jël der bi nanga la googu julli mu ni ba bisub tey maa ngi xool yooyu julli gan moo ci gën a feeñ ci sama xol lu ko waral yàlla mu wéttaliku mi ak yàlla mu wéet mi ñoo yem ci Serigne Touba foofu la doon jëme mag ñi foofu la mag ñi nekkoon foofu lañ doon dund nga xam ne nii li koom mi doon bari bari li daraja ji doon bari bari kenn koo ci gis da ngay defe ni boo ko nee jógal demal ma ca tool yi mu jóg demal la ca ngir lan woyof gu ñu woyofoon ak yittewoo gu ñu yittewoo woon jaam yi kenn ku nekk xam nga Serigne Saliou Mbacké bu ma saa nekk ci biir këram jant dina so xele yi tëdd ci róom yi kenn ku ci nekk day yenu par benn di yóbbu fa ngay tëdd xoola googu la woyof te kooku lañ ni moo jiite jamono kooku lañ ni moo yilifoon jamono àgg ci woyof gu toll niti xele bi da koy def ni ko yaayam di def di ko meeb di ko tëral fi barab wutal ko càngaay di ko sàng tey bañ dara laal ko xoolal jooju yërmande xoolal googu woyof xoolal googu dellu ci borom bi tabaraka wa taala moo ndax noo ngi jàng loolu ndax noo ngi jàng bind yooyu le ndax noo ngi jàng bind yooyu le te bind yooyu waruñu koy fàtte mag ñi bërki démboo njaay lañ fi nekkoon li ñu fi nekke woon ñëpp xamoon nañ ko war nañ koy fàttaliku war nañ koy fàttaliku bërki démb rek laa koy wax sama benn sëriñ boo xam ne nii xaw naa ko yem ndax danoo bokk daara nu julli ba àggal julli gi xaw ma ci benn baat bu mu jàng ma ne ko sëñ bi bul yellooti timis timis dañ koy biral te bërki démb boo njaay gaa yu baax yi fi nekkoon Cheikh Saliou Mbacké ñaata yoon la ma jiite man Serigne Souaïbou ñaata yoon la ma jiite Cheikh Abdoul Khadir ñaata yoon la ma jiite Cheikh Abdoul Ahad ñaata yoon la ma jiite ba ci Gaynde Fatma mi gën a néew ay kàddu jiite na ma ci biir këram kenn ku ci ne mën naa ne saar sàngam nga jàng ak taabam ko jàng ak lu ma sori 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 danaa dégg la ngay wax
danaa dégg la ngay wax waxuma laa nag sunu jëwriñ sunu kilifa gi nga xam ne ni wax nañu ni bu masaa ni allahu akbar moom Mawlana Cheikh Al Khadim dafay mel ni njaareem gépp a yëngutu lu nu jànge ci loolu lu nu jànge ci loolu ñooñ ñooy royuwaay bi koo roy kudul ñooñu royoo dara ndax nag ñooñooy borom yëf yi nag ñooy borom yëf yi Serigne Touba mooy borom yëf yi mooy royukaay bu mag bi moom la ñu war a roy leneen lu waay sos bàyyi koog moom te jàpp ci li Serigne bi sos yaakaar naa ne mbokkum Serigne bi way na ko ci benn xasida Serigne bàcc jiigal yal na yàlla wéeral yaramam mu ni lu waay sos ma bàyyi laag la nga sos te jàpp ci li si Ahmadou Bamba bàyyi moo yey nag ndax keroog bu ñuy fàttaliku guddi gii nu nekk noo ngi nii ñaari guddi yi Ndakaaru wala ñetti guddi yi Ndakaaru di moom ngeen doon fàttaliku démb wala barki démb turu Seex Bamba képp fa doon jib lu ko waral keroog moom képp moo duggoon ca bato ba moo ne wan isa zakartu zalikal mabita isa zakartu la wax néewul isa zakarna bu nu fàttalikoo déedéet daf ni isa zakartu zalikal mabita man mii bu ma fàttalikoo ni ma fanaane woon ci Ndakaaru gii bu ma fàttalikoo mbugal ga nekkoon ci Ndakaaru gii ci guddi googee taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi sama bakkan damay bëgg a jóg fayu waaye xam naa ni rasulullaay mooy sama kilifa mooy sama royuwaay te moom day ba mu jekkoo ay noonam da leen a jéggal lu foofu la sama xel dellu moo tax ma ni yonentu tere na ma fayu keroog ba ñu koy sànni xeer ya ca Taayif lu yàlla wax yàlla yabar jib ni ko bu la neexee ñu dajale ñaari xeer yi àddina tukki fi far benn yoon mu ni ko allahuma ixfir li qawmi fa innahum la yaalamuuna yàlla jéggalal gaa yi dañoo xamul rek loolu la Serigne Touba ne kon kat may itam dama du ma wax ludul irham jami al wara ya haadiya rada jéggalal ñëpp abawtu anil aadaayi turran li waj i man nafa li xayri sarmadan lastu adfau du ma défendre sama bopp du ma fayul sama bopp du ma def lenn lu ma waaye def rek jéggal naa la jéggal naa ñëpp du ma tooñ te ku ma tooñ it baal naa la loolu la ñu war a jege ci Serigne Touba noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa kulla amin wa antum bi xeer noo ngi ne yéen a kilifa yi fi teew yëpp Serigne Maam Mor moom Cheikh Mouhamadul Fadil maanaam maa gën a dëgëru fit ci àddina ndax ñi teew fii ci ay boroomi xam-xam ku demee ni moom yi ku demee ni ki Cheikh Abou Kébé al oustaz ku demee ni ki Serigne Cheikhouna ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla lahum zaun baid fi l ilmi wa thaqafa nga nekk ci seen kanam di mbel mbel rek te xamoo dara loolu daal wax dëgg yàlla aw fit wu rëy rek la waaye daañu nu jéggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu